ñu aw ndax booy dañoo nekk comme ni ma leen ko waxee fii bu la war na foo taxaw booy yi ñoo ko nekk noonu si kalbaay ñu ñu génnee waaye ma delluwaat sama nekkoon laa sama internet bi di kaasaat depuis démb ba léegi booy di ñoo déterminé wu démb ba tey booy di ñoo déterminé wu nee nañ xeex du jeex am nañ añ am nañ reer am nañ ndékk saa yu ñu xëyee dañuy xeex ba projet bi jeex noonu man tey su ngoon laa waroon ñibbi sama séjour tey la waroon jeex xaw ma ndax dañuy prolongé wala dañuy ñibbi dellu Dakar en tout cas ticket aller retour lañ jëndoon sans limite bi ma ànd ak Ngoné Saliou moom elle est de l'autre côté depuis 3 jours ñu ngi fi di leen dégtal li nga xam ne nii moo fi jot a xew nee na on peut voir derrière a ngi nii ginnaaw li moo fi nekk ñu ngi di daw noonu si ginnaaw loolu moo fa nekk à part loolu policiers yi nga xam ne ñoo campé na rek bañ booy taxawee foofu bañ a avancé waaw mu ngi noonu loolu moo xew si ginnaaw loolu moo xew si ginnaaw daal xasaw man sama vinaigre sa bët yi ay waay saf na en tout cas ay waaye na vinaigre bi vinaigre ba rek noonu jëlal parce que vinaigre du pour ginaar kese barke yàlla chimie la lu chimie def chimie mën na kaa dindi suñ dooree grenade lekk moo tënk rek ma laal sama vinaigre waaye bët yaa ngi jooy gisatuma maa ngi reculé ay en tout cas saf na dégg tëll bi ay saf na lool ma retourné waat ci garab bi fu ma toogoon pour mun leen jox image yi waaye ma zoomal leen policiers yaa ngi gën a enchaîner tir yi xeetu grenade lacrymogène yi saf na yéen a ngi gis noonu
yaa ngi enchaîné tir yi yéen a ngi gis noonu police yaa ngi enchaîné tir yi boo yaa ngi reculer bi day bañ chargé sama téléphone bi am na chargé mais day bañ chargé sama téléphone ah. ah. damay. nee na ay cartouche réel la 5,56. Ça fait 3 kilomètres 200. Il a les dents. 3 kilomètres 200. lii. mais bu leen ma jël nii. non bu ko jël bu leen jël kanam. non jël ñu kanam gi de fekk ko ci suuf rek. léegi nga ne lii. sax yi takk na. calibre 5,56. calibre 156. non 5,56. 5,56. calibre 5,56 moom moo nekk nii. te lii nii la fi barewee yéen a ngi koy gis nii calibre 5,56 nga ne boo ko tiirewee mën a def. non 3 kilomètres 200 la. 3 kilomètres 200. 3 kilomètres 200. 3 kilomètres 200. ay ban réel la nii. donc lii ay bar réel la. donc noonu xamuñu ndax lu fi yàgg la nag. waaye wala ay bar réel la. dëgg la mu ngi noonu ci ça fait partie ci. loolu la ñu doon informé ñu gis ay bal mu ngi ñu ay réel la mais bëggul ñu dégg baatam xamuñu nag lan moo nga fi indi wax dëgg yàlla nag xamuñu ndax ci manifestation bi dafa ñëw wala loo xam ne lu fi yàgg la tey mu ngi noonu en tout cas xeetu grenade lacrymogène yi saf na ba heure mooy jot 13h42. 16h42 13h. 15h 13h. 13h fii dafa demagul fenn de ñu ngi foogoon nañ heure bi naaw na waaye naka de heure bi demagul direct la 13h42 wala 43 xool leen seen montre tey la lundi wala mardi la sax maa ngi jaawale dari mardi 16 mai tey la ñu waroon àtte ki nga xam ne Sonko ak Adji Sarr chambre criminelle mais dañ ko mujjee renvoyé ba le 23 mai Adim Sall bàyyi mu dikk bi bëri na trop gis ngeen noonu bal yi yoon seen ko yooyu na dëgg yàlla yéen a ngi gis noonu mu la laay fale fii moom dafa mel ni comme ay bal réel mu noom tamit loolu la xamuñu fekkee nag leneen la waaye daal moo ngi nii j'espère en bal yi war nañ ci mën a wax
na dem ba 3 kilomètres dégg naa. ñu ko waaj moo for duy ñu kii fële nañ ko romb fii for ko amul lan la waaj ko for ko wax ko loolu